الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا. دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق فلبوا ووافوه قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة القائل: وأشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر ذو الحجة. وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه وراغبوه مراغبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى. واعلموا أن غير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقد قال الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن غير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. bokk jullit ñi, gannaaw bañ sant yàlla mi nga xam ne lu waay am moo ko ko jox, waaye lu waay ñàkk moo ko ko xañ, loolu yëpp mu def ko ci maanum ndax moom rekk ay buur. ñoo ngi seede ne tey ci kaw suuf amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla. jaamu ko di njëriñu, ñàkkaa jaamu di loru illallah ku dul yàlla. waaye ñuy seede ne Muhammad, yonent Yàlla Muhammad jaam ak yàlla la boo xam ne yàllaa ko tànn ci mboolem mbindeef yi ba noppi yónni ko mu nekk yërmande nel mboolem doomu aadama yi alamul islam bi yëpp, ndax yàlla wax na ko ne ko: wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina. yónni wu ma la rek lu may nga nekk yërmande neel jaamu yàlla yi neel mbindeef yi. ko ñooy sant yàlla ci loolu. di sant yàlla ci weeri màgg yi nekk nii muy weeru aju màkk. si biir aju màkk booba, si ajuma yële passé leeral nañ ci lu bari, jàngale nañ nit ki su lan mooy fartaay ajam, lan mooy sunnam, lan mooy yàq ajam, lan moo koy baaxal, lan mooy loo xam ne soo ko yàqee soo ko juumee def ko si aj gi sa aj gi du yàqu, waaye dañ ko réparé. yooyu yëpp leeral nañ ko, jàngale ko ci bandri yee passé. tey nag ñu bëgg a jàngale li ñu tuddee nit ki su ajee màkk ba pare aji màkkam lan la koy jëriñ. loolu lañ bëgg a leeral. nit ki su ajee màkk ba pare aji màkkam bi ban njëriñ la si am, ban njëriñ maanaam ban bénéfice tiyaaba mi lan la si am, lan la si jëree, ak aji màkka lan lay jëriñ ci diine l'islam. parce que nit loo lépp loo def rek yaa ngi ciy xaar après yow bëgg nga si am lu baax, bëgg nga si yàlla fay la wala dara. léegi nag ki aji màkk ba pare lan mooy njëriñam, ban bénéfice lay am, ak lan njëriñ aji màkk mooy lan. njëriñ aji màkk yi nag bëri na, ndax aji màkka moom dafa bokk ci ponk lislaam yi, kenn mënu ko see dindi. lislaam kenn mënu see génnee lu ñuy tuddee jaamu yàlla bu ñuy tuddee aji màkk. moo tax sa lislaam du mat mukk lu may nga boole ko ci. moom aj mu ngi mel ni jihaad ci yoonu yàlla, mu ngi mel ni koo xam ne daram jihaad ci yoonu yàlla, maanaam ñi nga xam ne ñoo doon xeex si jamono yu ñu salaam di jihaad ci yoonu yàlla. ki aj dafa mel ni rek dafa jihaad ci yoonu yàlla. ndax yàlla boo seetloo aaya bi nga xam ne moom la doon wax ci wàllum jihaad ba mu paree rek dafa saxal li nga xam ne mooy li aaya wax ci wàllum aj. kon aj
moom kii aj ba pare dafa mel ni rek ki jihaad ci yoonu yàlla. ndax bis suñu yaay Seydina Aïcha dafa mas a toog mu laaj yonent bi na ko waaw lan moo tax yéen soo leen dem di xeex di jihaad ci yoonu yàlla la moo tax ñun jigéen duñ dem ngeen bàyyi si suñ kër yi ñu toog rek xanaa ñun bokkuñ ci jihaad bi. yonent bi ko ankay bokk ngeen ci jihaad bi waaye yéen seen jihaad du am deret bu tuuru dara kenn du gaañu. mu ne ko loolu moom ban jihaad la mu ne ko mooy jihaadu aji màkk ak dem umra. kon jigéen ñi ñoom seen aj seen jihaad ci yoonu yàlla mooy ñuy dem aji ak di def umra ci koo xam ne mën nga ko. kon aj moom mooy tolloog li nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy tollu li nga xam ne mooy jihaad ci yoonu yàlla. wax naa leen ne nag bëri na ay ngëneel yu ci nekk bëri na ay tiyaaba yu ci nekk. yonent bi wax ne mu ne aj bëri na yool bëri na ay yool yu tedd yool yu bëri maanaam ay tiyaaba yu bëri bénéfice yu bëri ci koo xam ne ba dafa aj ngir yàlla. alhamdulillah dafa aju ngir puukaréew aju ngir ne damaa war dem aji dafa aji rek ngir ne yàlla moo oote ne ñëw leen daa ibaadahu ila hajji min kulli fajjin amiqin fa labbaw wa waafawu qarnan yàlla moo oote ba mu ootee nag nga gis ñu bëri ci ay xeet yoo xam ne dañu wutee ñu jógee Sénégal ñu jógee Gambie ñu jógee Amérique ñu jógee États-Unis fu nekk rek nit ñi dafa bëbb dem ngir lan dem uti yàlla dem uti li yàlla woote waaye nekkuñ ne dañoo topp seen bànneexu bakkan wala ngir puukaréew. yonentu mu ne nag koo xam ne nag aj na ngir yàlla kooku mu ne am na ay yool yu bëri ak yool yu màgg fa yàlla. jëlee nañ ci xadis bu wér yonentu wax ne pour walla ne rek aj bénéfice bi ci nekk xadis bii rek suñ ko jàngalee bii rek doy na nit ki war a dem aji màkk. yonentu mu ne nit ki ajam bu nangoo fayam mooy dem aljana maanaam da ngay texe. kon ñu déggee si ne ku aj sa yàlla nangu sa aj yow mu ne wax ne texe nga moo tax ñi dem aj yàlla nangu seen aj. kon mu ne fayam ilal jana nekkul lu may rek mu dugg aljana. waaye mu waxaan ne man xajja falam yarfus walam yafsuq mu ne képp koo xam ne dafa aj te ba muy aj damu li ñuy def yarfus maanaam damul foofa di def loo xam ne bokk ci wàllum aji màkk gi wala muy seeg jabaram lépp loo xam ne rek da nga fay tere moom dafa ci dara dafa respecté li yàlla wax ak loi bi mu tëral ci nga xam ne li lay jaamu aj mu def ko normal. yonentu mu ne kooku yàlla day effacé bàkkaaram yi comme ni ko yaayam juree fooy balance bi day weex tàll tup yu ñuul yëpp bàkkaar yëpp yàlla daal di ko effacé jéggal ko ci koo xam ne dafa aj ba pare pour ñu walla ki aj ba pare bénéfice yi mi am ngeneen li ko yàlla di jox ak tiyaaba yi. jële nañ ci Urayra radiyallahu anhu yaa na ko yàlla gërëm mu wax yonentu mu ne ki nga xam dafa aj wala mu dem umra mu ne ñooñu ñooy mbooloo bi yàlla maanaam yàlla bu fekkoon tey dafa am ci mbooloo ñu koy usi mu ne ñi dem aj ak ñi dem umra ñooy mbooloo bi yàlla. mu ne ñooñu nag luñ ñaan yàlla dana ko nangu suñ demee aj moo waral nit bu ñëwee màkk ba ñëw famille yëpp day taxaw ñu def kii mu toog mu ñaari loolu ñoom ñëpp ndax xam ne kum ñaanal rek yàlla dina nangu ñaan boobu yonentu moo ko wax. loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne mooy nit ki su aje ba pare bénéfice ko yàlla di jox bëri na waaye dañuy tënk. ba tey bokk na ci aj ngeneen li ci nekk ak tiyaaba yi ak njëriñ bi mu am ci diine islam mooy ne aj tudd yàlla yu fay tudd te yàlla mu ne waskurullaha kese la'allakum tuflihun tudd leen yàlla lu bëri ndax ngeen texe. alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub képp ku bëgg sax sa xol di féex yàlla mu ne del tudd yàlla. mu ne aj nag boo fa demee ngay tudd yàlla di màggal yàlla ànd ak loolu yëpp nga ànd koo xam ne moo lay waar fu nekk moo ne la fii mooy barabu vraiment fii du nekk mu lay tudd ay barab di la delloo ci yàlla xam ne jamono jooju boo fa nekkee yow sax sa xol yëpp ci yàlla rek lay nekk. mu loolu yëpp ay ngeen la yoo xam ne ku dem aj dana ko am. ak dox diggante Safa ak Marwa ak taxaw dem Minan di fanaan foofa sànni jamra di wër Màkka foofu ci néegi yàlla ba loolu yëpp ak ànd ak tudd yàlla bi loolu yëpp yonentu mu ne dañ kaa def pour nit ki liñ ci nam dëgg-dëgg mooy nit ki bu koy def mu ci tudd yàlla.
kon loolu tamit bénéfice la ci ki nga xam ne dem na aji màkk. loolu yëpp moo ngi wane rek maanaam ngëneel yi nga xam ne moo la nit ki di am si aj. ba tey tamit aj njëriñ bi am ci diine lislaam bokk na ci mooy ne buñ demee foofu ñoom ñëpp dañuy nekk benn, dañuy yemoo, doo xàmmee diw, doo xàmmee kii mooy président bi, kii mooy ministre bi, kii mooy sëriñ bi, doo yëpp doo xàmmee. ñoom ñëpp dañuy sol loo xam ne dañuy weex, bañ na ko sax ñi demut boo xoolee si télé yi ñoom ñëpp doo mën a xàmmee. am na ñoo xam ne sax mën naa seen maam di leen dem mais duñ mën a wax sama maam ngi ne, parce que doo fa xàmmee kenn. ñoom ñëpp dañuy nekk benn ak ñu après ñu nekk booloo nekk benn. mu ne loolu tamit njëriñ la ci diine lislaam, njëriñ la ci nit ki dem. kon aj dajale bi mu dajale mbooloo bi noonu, dajale mbokk jullit ñi, bu ko defee sax am na ñoo xam ne foofu la ñuy miinante di xamante ne man de maa ngi jógee fee te yow avant ngeen ñëw sax amaana moom Amérique la dëkk, yow nga dëkk Sénégal, yàlla dajaleen foofu màkk ngeen xamante. après boo leen xamante jëleen ci ay numéro, soo leen demee di doxalante ay jàmm di def loolu. mu ne loolu yëpp aj moo ko mën, mooy dajale jullit ñi ñu nekk benn. ndax innamal mu'minuuna ixwatullah yàlla wax fa aslihu bayna axawaykum. mu ne jullit ñëpp ay mbokk leen, waaye mbokk gi lan mooy tax muy mën a avancer di jëm kanam. mu ne fa aslihu, ni nga yéwénal bayna axawaykum diggante mbokk yi. soo leen defee loolu wattaqullaha la'allakum turhamuun, yàlla mën na leen yërëm. kon njëriñal aj mooy noonu, day dajale jullit ñi ñuy minante, ñoom ñëpp ñu nekk benn, di wéetal yàlla foofa, ñoom ñëpp ñuy jublu yàlla, di waxtaane yàlla foofu. ndax foofu boo fa demee bul werante. loolu la alquran wala jidaala fil hajj, bu leen werante si aj, bu leen wax dara loo xam ne bokk ci aj. soo leen demee waxtaan leen si aj, lépp loo leen waxtaan leen ko ci yàlla, ndax jaamu yàlla moo la fa andi. ngeneel yi danañ ko tënk ndax temps bi du ko maye ci xutba bi, waaye dafa bëri goo xam ne danañ ko tënk rek pour wane nit ki su demee su jaamoo yàlla du perte. waaw man amila saalihan la wax fa li nafsi wa man asaa fa alayha. yàlla mu ne ku def lu baax yow la neel, waaye ku def lu bon yow tamit yow la neel rek. bañ na waxaan na feneen sax mu ne képp koo xam ne dafa def yàlla, dafa jaamu yàlla, maanaam mu def tiyaaba, mu def lu baax benn, yàlla ma dinaa ko fay fukk. man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. waaye boo tooñee yàlla benn, yàlla mu ne foofu rek laa yem ak yow, benn bi rek laa lay fay. ndax ci yërmande su ko neexoon mu ne tamit ku tooñ mooy fay la fukk, mu multiplier ko. waaye dafa ne wa man jaa bi sayyi'atin falaa yujzaa illaa mislahhaa wa hum laa yuzlamuun. boo defee lu bon du ma la fay lu mel ni nga def rek, su fekkee am lu ma la ko baal. moo tax kenn du jaamu yàlla di perte. waxoon naa ko si commencement bi ne la jaamu yàlla di njëriñu, ñàkkaa jaamu di lor. koo jaamu ku du yàlla rek perte nga, ndax sa moromu doomu aadama ngay sukkale ko raamal di ko jaamu te dara yelloo ko. lépp loo xam ne rek nit def na ko ci jaamu yàlla ba boppam la neel, mënta yokk ci yàlla dara. moo tax ku mën nga def lu baax ngir yàlla fay la def ko, waaye bul def lu baax ba pare di perte. ndax mag bu baax si Sénégal ñuy wax maam Cheikh Ibra Fall dafa amoon wax ju baax ju waxoon. mu ne boo defee lu baax nga jàppale, moo xam da ngaa jàppale nit wala dara, mu xëy wor la, ndax bëri na fi, mu xëy wor la nga mer, mu ne ba ngay def yàlla taxut. mu ne moytu leen tamit di jéem a gis seen bopp si lu bëri. soo leen ko defee yàlla da leen di réer, te ku yàlla réer seytaane mën la. kon na ngeen moytu ni ko di gis seen bopp. wax ju am solo la. mu ne tamit jamono su demee ba commencé màbb, maanaam commencé yàqu, commencé jaxasoo, mu ne ku leen jaay ñett yi fexe leen ba jëndee ko ñett yi. ñu ne ko ban ak ban la. mu ne képp koo xam ne da leen di jaay kii nii xam-xam, maa la ëpp xam-xam, maa la gën a yegg ci yàlla, mu ne jaay leen ko taalibe. ndax iblis loolu moo tax yàlla wàccee ko. dafa jaay rëy-rëylu, jaay na kii man maa ko gën a kawe, yàlla bindee ma safara, kii bindee ko ban, man mu koy suyutal. yàlla mu ne yàlla bàyyi ko wàccee ko. kon iblis su fekkoon na dafa jaay taalibe aadama, su boobaa ba tey day continuer di nekk nit ku baax. waaye nag ñàkk bi mu ñàkk taalibe ak rëy-rëylu moo waral yàlla wàccee ko. moo tax Cheikh Ibra Fall mu ne ku leen jaay ñett yi fexe leen ba jëndee ko ñett yi. ku leen jaay xam-xam jaay leen ko taalibe, wan leen ko taalibe. ku leen jaay judd bu rafet na ngeen ko jaay ngor. mu ne lu luy loolu mu ne bëri na ko xam ne dafa judd lislaam màgg nekk yéeféer. moo tax mu ne ku leen jaay judd bu rafet jaay leen ko ngor. ku leen jaay alal na ngeen ko jaay doylu, ndax borom alal ki doylu moo ko jaaxal. di ñaan li nga xam ne moom la Sëñ Alaaji Malick Si daan ñaan. dafa toogoon bis di bind mu ne fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama li ghayrillahi jaabir kasrati. Sëñ Alaaji Malick dafa toogoon di bind mu ne tey daal yàlla faaw ma jàmmat la sama ñaqare yi ma am, sama tawat yi faaw ma jàmmat la ko. mu ne ko fala budda mënta ñàkk tey min shakwa ma jàmmat la ma tawal la ilallahi jëm ci yàlla kurbati sama ñaqare. ne ko fi yow yàlla
ñoo ngi taxaw di la tawat suñ ñàqare yi ne fa maa lii xayrillaahi jaabiru kasrati ñun daal suñ jàngoro yi tawat yi ñu am moo xam leneen lu dul loolu lépp loo xam ne bëgg nañ dindi si ñun xam nañ ne keneen ku du yow mu mënu kaa faj kon nag taxaw ci beneen buntu budul sa buntu xam nañ ne loolu mënuñoo jëriñ loolu la sëriñ boo xool mun a taxaw ci beneen buntu budul buntu yàlla loolu mënuñoo jëriñ moo tax ma soppandiku jublu ci yow ndax xam naa ne ku jublu ci yow rek dana texe kon ñoo ngi ñaan yow yàlla ñu ngi jublu sa côté taxaw sa buntu say jaama ngi nii seen néeg ñu ngi lay ñaan yow yàlla lépp képp koo xam ne and na fi jafe-jafe yow yàlla nga saafara jafe-jafe boobu yàlla nga barkeel Afrique yàlla jàppale alamul islam bi yëpp wax nañ ne àjjuma heure nangu ñaan surtout fi imam bi di toogee ñu ngeen ñaan yàlla lépp loo xam ne bëgg ngeen kaa ñaan te ngeen óolu yàlla dana ko nangu udullah wa antum mu'minuna ijab bismillah لله الذي أمرنا بتقوى ابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له الفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وسنى بالملائكة قدسه وصلت بالمؤمنين من جنسه وإنسه وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وروى النفس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بعشرة وفي رواية من صلى عليه 10 صلى الله عليه 100 ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى عليه 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا فيدوا ذلك عند الله وخير وأعظم أجرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره والمقدار العظيم ورضي الله عن صحابته وخلفاء الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن منفق الأول في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقية لا زال إلى الأولى راقية اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واغزل من غسل المسلمين اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وتعاون وزنا وباء طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولشاقنا ولمن سبقنا بالإيمان والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعرية واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك اللهم فرج عن أمر سيدنا محمد اللهم فرج عن أمر سيدنا محمد اللهم فرج عن أمر سيدنا محمد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أقم الصلاة